butéel bu 1 litre bi 1 litre bi sax teg na dara 1 litre boo xamante ni teg na dara 1 litre 5 la ñu ngi nii di ndoxu ay nu gis nga butéel bi ni mu siluiseeg ni mu setee nangam moom itamit jàppandi na ci mboolem fépp fu ñuy jaayee ndox rek wala distribuer foo xamante nii rek am nan fa fu ñuy jaayee ndox rek kii na fa rawatina boutique bi nekk ci buntu kër Sëñ Abdou Fatah boo ko demee ndox maa nga fa ak foo mën a dem rek ba ci fee Ndakaaru ak fu dul Ndakaaru sëy naa génneel ma kii Sëñ Ahmadou Badiou bi ndox mi waa kay mi ngi noonu bi mooy butéel 1 litre jàlleel publicité bi. La société TAI, avec l'exploitation de la source de Touba Bogo, lance d'eau minérale Aynou, nom tiré de la source de la miséricorde, Aynou Rahmati. Aynou allie pureté et qualité. Nous avons une unité d'eau, une usine de production d'eau minérale. Nous avons une eau qui est puisée à 275 mètres, de très bonne qualité, qui n'est pas salée, comme les gens peuvent le constater. Traitée selon les normes internationales, Aynou est une eau minérale naturelle. Les minéraux présents dans l'eau sont de nature inorganique et ne fatiguent pas l'organisme. Ils facilitent l'élimination des minéraux inutiles, ce qui rend l'eau microbiologiquement parfaite, pure, légère et digeste. Qui convient parfaitement pour les nourrissons, pour toute la famille. C'est une eau sans nitrate. C'est une eau, c'est un forage qui est protégé naturellement parce qu'il n'y a aucune habitation limitrophe. Il n'y a pas de sanitaire, il n'y a rien à proximité. Donc nous avons un puits qui est vraiment protégé. Pour répondre aux exigences du marché, Touba Agro-Industrie, en dehors d'un personnel qualifié en alimentaire, s'est doté d'unités de production ultra modernes à la pointe de la technologie. Donc, nous avons un responsable d'hygiène qualité qui est là. Et les personnels d'embouteillage qui travaillent sur les machines ont été formés pour travailler dans l'alimentaire. Nous avons la qualité de l'eau, elle est parfaite. Donc vous pouvez consommer avec nous en toute confiance. Disposant d'un processus automatique de soufflage, de rinçage, de remplissage, d'étiquetage et d'emballage de bouteilles. Avec une grande capacité de production, l'usine est capable d'approvisionner le marché national et international, quelle que soit l'ampleur de la demande. Aynou, une eau minérale purement sénégalaise, tirée de la source mythique de Touba Bogo, est une réalisation de la prédication de Cheikh Ahmad Bamba. Tu nous as abreuvé de la meilleure eau, dont le buveur se désaltère et bénéficie d'un bonheur parfait. Aynou, c'est à nous. mbokk yi kon mi ngi noonu lii mooy ndoxu Aynou bu Serigne Ahmadou Badiou ndox mi disponible ne fépp fu ñuy jaayee ndox ci dëkk bi ak ci bitib dëkk bi ndox la moo xam ne ki ko liggéey doomi dëkk bi la di sëtub Serigne Touba di doomi Alaaji Fallu Mbàkke ca Touba Bogo di liggéey ngir réew mi jëm kanam kii tamit wanoon naa leen café gi xam nga naan ndox mu siluise ak café léegi Touba lépp dañuy fas yéene di ko fi def fexe ba café gi ñu koy saafi fii mu doon café Touba ñu am ndoxu Touba di ko naan dëkk Touba loolu jàpp naa lu ko gën a doon xiiwal ci dëkk bi amul lu ko gën a doon borom dëkk bi mës a tàllal loxoom fenn te waxoon ne bu leen tàllal seen loxo dee leen liggéey ku liggéey moo tax Alaaji Fallu Mbàkke njabootam ñooy def lii kii mooy defar café gi kii ndox mi kii Sëñ Ahmadou Badiou soxna maam bu sa Tamba café Touba mu waaxi bu naafiu gis nga ko mi ngi nii numéro téléphone yi ma jox leen ko ngeen jëlaale ko bala ngeen ko fàttewaale incha allah numéro yaa ngi noonu ngeen di gis ci kii bi
moom ngeen di jël. Numéro Dakar bi waaw bu Touba baa ngi noonu, numéro Dakar bi moom itamit aussi. café giñ doon xaar yéen commerçant yi yéen jaaykat yi ku ci bëgg a jaay mu jarta gaaw jëlal gile café set na sell na am na qualité te dañu ko delloo ca cosaan ñoo ngi fii ci kër soxna Mame Bousso Tamba moom Cheikh Mouhamadou Fallilou café Touba Mawaahibu Naafi moo wér te wóor nee naa leen saa aduna manu ko kawlin suwal jinno aw fi malakin manu ko café Touba Mawaahibu Naafi café gi ñu doon xaar egsi na mbégte mi laa ko tuddee dañu ko liggéey ci anam bu mucc ayib ba noppi sel boole ca foor ak farak foor li ñu taamu ci café la goo xam ni boo ko jëlee rek xam ni wuute na ak yi nga doon jël café dañu ko delloo ca cosaan la bokkut ak benn café ci café yi ngay naan am nañu ci ay sachet kilo ak lépp loo ci bëgg ñu ngi fii ci kër soxna Mame Bousso Tamba moom Cheikh Mouhamadou Fadal wala nga jokkook Serigne Saliou Diop mi ngi ci yoonu Gede bi jàkkaarloo kër Alaaji Mbàkke Kebe 77 379 77 75 bu fekkee ni da nga nekk ci Dakar ak li ko wër mën nga jokkook Mamour Lam 77 540 14 70 foo mënti nekk ci réew mi ak bitim réew boo ñu soxlaa mën naa yem café Touba Mawaahibu Naafi café giñ doon xaar yéen commerçant yi yéen jaaykat yi ku ci bëgg a jaay mu jarta gaaw jëlal gile café set na sell na am na qualité te dañu ko delloo ca cosaan ñoo ngi fii ci kër soxna Mame Bousso Tamba moom Cheikh Mouhamadou Fallilou café Touba Mawaahibu Naafi moo wér te wóor nee naa leen saa yu baax bàkkoo gën dafa teewul café gi ñu doon xaar agsi na nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la yàlla jox barke ay ci jërëjëf ñooñu ñooy café Touba kër soxna Mame Bousso Tamba café gu sell te set te neex am na foofu ak Ndakaaru numéro yooyu mu ngi noonu ak ndox bi nga xam ne mooy ndoxu aynu yooyu leen indi ay ci ñu waay leen ngeen woote waat ci téléphone bi bu ko defee nag Seydina nga préparel ma bi nga xam ne moo di ci kanam tuuti ñu dugal ko foofu la ñuy tëje incha allah rabbi addee Daaru Salaam ji incha allah waaye ñu xaar ni mbokk yi ku bëgg a woote waat ñu bàyyi jël ci ñaar wala ñett rek